لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu del si seen dars sira tey ci talaata ji di 28 novembre 2023 ci numéro 329 ci den bind dars sira ci numéro ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñeent tey ci talaata ji di fukki fan ak ñeent ci jamaadal ula di rakkaati gàmmu 1445 ci gàddaay gi. dañuy sof rek fi nu taxawoon ci melokaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam min kulli wasfin xamidin xaaza afcala tafdilin rajaa'ul baraaya yawma musdaxami mu ni bépp melokaan boo xam ni rek yàlla dana ko jagleel mbindaafoon muy melokaan wu rafet wala jikko bu rafet wala cër bu rëy te nit kookee mbindaafoon boobu loolee mu gis ca boppam ngir jagle ku ko yàlla defal ca loola moo xam taar la ci jëmm moo xam jikko ju rafet la moo xam màgg nga ak tedd nga ci askan ci meen wala ci geño wala xéewal lu mu ci doon rekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam làq na loola la ca gën afaala tafdil kon wa xaaza ma xaaza lakin la yumaasalu min tawaaduin wa xushuucil qalbi war ratami mboolem loo xam ni rekk cër la bu nit di am ba loolee muy ngëneel loolee jaam boobee mu di ko tiitaroo ba mu di ca puukare yonent bi làq na la ca gën waaye teewu ko ragal yàlla ba jeex tàkk teewu ko wàcce boppam toroxlu doon ko modeste teewu ko am kersa ba du siggi xool nit ashraful xalqi bu dee yar la moo gën a yaru ñépp ndax da daan wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi kon nag min kulli wasfin bépp melo boo xam ni xamidin jaam bi dana ko am sant ca yàlla muy ngëneel lu ko yàlla defal te defalu ko kenn haza afala tafdil yonent bi yàlla làq na la gën ca loola yàlla jox na ko làq na la gën ca loola lépp yonent bi dafa yem dara ëppul dara yeesul ndax xayrul umuri awsatuha moom nag mu ne kii muy waxal nag mooy rajaul baraya mooy yaakaaru mbindeef yi kañ lañu ko yaakaar yawma musdaxami bésub raj looba ànd ak loolu yépp nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li ko yàlla defal ci ay ngëneel ci ay mbaax ci ay yëkkatiku ci tedd nga wa kaana asjaa asqan naasi ahzanahum xalqan wa xulqan wa xayral xizbi wal umami ànd ak li ko yàlla jagleel yépp ci yëkkatiku ci may ci kawe ci tedd nga ci lépp mu gën le ko ñépp ëpple ko ñépp waaye ànd ak loolu yépp wa kaana asjaa nekkoon ne di gën a jàmbaare ci lu yàlla bind booy lim ñi yaafus doo ca boole yonent bi wa kaana asjaa naasi moo gën a jàmbaare ci nit ñi kon yonent bi njàmbaaram boo koy takk danga naan mooy champion du monde waaye itam wa kaana asxan naasi moo gën a tabe
ci mboolem nit ñi lu yàlla bind yonent bee ci gën a tabe. wa kaana ahsanuhum xalqan moo gënoon a rafet ñépp bind lu yàlla bind moo ci gën a taaru. wa kaana ahsanahum xulqan moo gën a rafet ñépp jikko moom yonent bi. waaye wa xayral xisbi mooy ngën ji kuréel. wa xayral umami mooy ngën ji xeet moom la ko yàlla jagleel moom yonent bi. ay àndaaleem gën ci àndaale yi muy saxaaba yi. ay soxnaam a gën ci soxna yi. ay wayjuram a gën ci wayjur yi. jamonoom a gën ci jamono yi. ay bésam a gën ci bés yi. waaye xeetam a gën ci xeet yi. wa xayral xisbi wal umami. moo bokk na ca njàmbaaram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne soxlawul sax nga koy laaj kenn laajal waa Medina kan mooy yonent bi xam nañu ko yonent bi ci njàmbaaram moo tax maa kaana taxtaaju tabyinan sajaatuhu ahlal madinati saa il layla faz ihimi. mu ne maa kaana nekkul sax nag soxlawul taxtaaju ngay aajawoo tabyinan di biral sajaatuhu njàmbaaram. nekkul soxlawul nga nekk fi di muy aajowoo nga naan yonent bi moo def lii moo def laa njàmbaaram nii wala la. mu ne jëru ko. saa il na nga laaj rek ahlal madinati waa madina layla faz'ihimi seen guddik tiit ga. waa madina dañu tëdd ba xaaju guddi ñu dégg am riir mu foor moo xam ne dëkk bi yépp àndandoo yeewu ñépp tiit. ñu jàpp ni armée bu ñëw pour attaquer dëkk bi la. ñu daldi ñëw génn jàmbaar yi war seeni fas ñi war seeni gëléem. bi ñuy génn ñu dajeek yonent bi di ñëw ashraful xalqi allahu akbar dajeek ñoom ne leen wàññeeku leen dem naa régler problème bi bu yàgg. waaw njëgg mu doon romb rek la dama yaakaar armée bu ñëwoon di attaquer moom yonent moom rek xoolal ba lii rek moom jóg na ci gaawaayam ci njàmbaaram dem xooli ji lan la ndax armée buy ñëw di attaquer dëkk bi la wala déet. bi ñi nga xam ne ñoo gën a jàmbaari ëpp fit ba ñu jógee bay dem ñu dajeek yonent bi di ñëw ne leen wàññeeku leen du dara jàmm rek la njëgg mu doon romb fii rek la. moo tax mu ne maa kaana taxtaaju tabyinan shajaatuhu ahlal madinati saa il layla faz'ihimi. maa kaana kon nekkul taxtaaju di aajowoo tabyinan di biral shajaatuhu njàmbaaram ko moom rasulullahi. saa il laajal rek ahlal madinati waa madina layla faz'ihimi seen guddik tiitaange ga. moo tax kaanu iza marra ba'sun yattaquuna bihi wa qad badat fi xunaynin gaayatul qudumi ashraful xalqi. mu ne njàmbaaram nga feeñ ne keroog xare Xunayn kenn du yonent bi. moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañu iza marra jamono bu xonqee ba'sun wànco buñ demee ba mbir mi tar ba tar fa la ñuy xamee njàmbaaruk yonent bi ashraful xalqi. demee ba jaaxle fa la ñuy xamee njàmbaaru yoon. moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañu iza marra bu xonqee ba'sun wànco yattaqoo nañu ragal bihi ci moom
mu ne nag waqat badat day feeñ ca wànco woowu. mu ne nag laajal keroog ba nga xamee ni xare Xunayn moo tax mu ne waqat badat feeñ na gaayatul qudumi dayog njàmbaar fi Xunayn keroog xare Xunayn gaswatu Xunayn. aha kenn du yonent bi. waaye nag li muy jàmbar yépp nag moom alayhi salaatu wasalaam li muy jàmbaare yépp nag teewul ku lewet la, teewul ku nooy la, teewul ku yaru la, ku fonk ñëpp respecté ñëpp moom ashraful xalqi. ku yaru woon la, ku organisé woon la, ku joxoon ñëpp cër la, ku wàcce woon boppam la, ku ñëpp ñime woon la. moo tax wa alyanu naasi qaalu lam yakun abadan bayna saxaabati za maddin min alqadami. wa alyanu naasi moo gën a nooy ñëpp, mboolem nit ñi yonent bee ci gën a nooy. bu ñu wax nooy maanaam yomb ay mbir. boo ko gisee kanam nga day leer, day muuñ, boo jàkkaarloo moom ñeme ko, sooy wax ak moom mu déglu la, boo ko soxlaa boo ko wooyee mu wuyu la, sooy wax ak moom mu wax ak yow ci tontu lu neex te lewet te rafet. wa alyanu naasi moo gën a nooy ci nit ñi ashraful xalq. qaalu wax nanu ne lam yakun mësta nekk abadan faw za maddin muy boromuk tàllal minal qadame ci ay tànkam bayna saxaaba di digganteem ak saxaaba yi. bu masaana toog Mustafa daawul tàllal ay tànkam ngir yaru, da daan bank tànk ya. toogaay bu jëkk la doon toog. xoolal ma loolu rekk. te gën ñëpp, gën tedd ñëpp, gën baax ñëpp, gën a for ñëpp. waaye yonent bi daawul toog ci fauteuil bàyyi ay taalibeem toog ci suuf. déedéet, saxaaba yi ñoom ñëpp bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam masaana toog, bu fekkee gan nga man ngaa bañ a xàmmee yonent bi ci toogaay, ndax day àndandoog ñëpp toog ci suuf, ndax wàccee boppam. wa alyanu naasi moo gën a nooy nit ñi, moo ci gën a nooy. xaalu wax nanu ne moom yonent bi lam yakun mësta nekk abadan faw za maddin muy boroomuk tàllal minal qadami ci ay tànkam bayna saxaabati digganteem ak saxaaba yi bu tooga ci seen biir. bokkoon na ci wàcce gu mu wàccee boppam moom yonent bi, su ko ab jaam masaana woo sax dana ko invité ko, dana ko dem wuy ji. xeebalul kenn bésam. boo ñàkkee ak sa ñàkk lu sa mbubbu woyof boo invité yonent bi dana la ñëwal ci sa bés. booy ngénte yëgal ko yonent bi dana ca ñëw. booy def conférence waxin la invité yonent bi wala gàmm dana ca ñëw waxin la. waaye daal bépp invitation booy def donte ab jaam nga sax nag nga invité yonent bi dana la wuy si ci sa invitation boobu, ñëw wuy si la. xeebalul kenn bésam. ànd ak loolu yépp li muy foor moom yonent bi da daan war mbaam. ak ni mu foore ki nga xam ne dem na ba war alburaax, yamu ca de, mu yéeg raf-raf wëlbati ku ñëw di war mbaam. te fii ku ci tukki war avion rek boo ñëwee danga naan dootuma dugg car rapide. waaw, danga koy jombaleel sa bopp. wax ñu war mbaam sax de, car rapide sax danga naan dootuma ko dugg. di forlu ak a kewalu ku ci dugg avion rek laa la wax de. waaw, yonent bi nag war na alburaax ñëw di war mbaam.
yéeg na raf-raf ñëw di war mbaam ngir wàccee boppam. yonent bi da daan seeti ñi feebar hôpital, ku feebar hospitalisé te ngay dëkkandoo mu yëg ko, loo woyof woyof mbubb loo ñàkk yonent bi dana la dem seeti. waaye fii dañu naan dërëm ak dërëm a mën a ànd, ki amul niñ koy xeeb, ñi amul ñi xeeb leen. waaw waaye yonent bi ña gën a ñàkk ñooñu la gën a fonk, ñooñu la gën a taf ci boppam. ashraful xalqi moo tax mujiba daawati mamlukin wa raakibinal ximaara aida zil awjaa'i wassaqami. ashraful xalqi. bu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawale insha allahu taala, di leen jox rendez-vous beneen daje ci beneen numéro insha allahu taala. ku ñu bëgg a topp ci sunu programme ci ëtt bii di Siratu Nabawiya International 100% Rasoul, man nga woote ci 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad.